voilà balaa ñuy sori président daf ma jox kàddu pour ma comme ñun ñëpp ay courant lañ ñu njëkk a jiital ñaan ñu def ñaan balaa ñu tàmbali dara voilà am na lu ko yàlla may nag si góor gi parce que bu ma waxee ñaan rek góor gi la joxoñ no góor gi ñu ngi lay jox kàddu nga defal ñu ñaan ku yàlla baaxee la mu am fu bëri fu mu jaar donte yàggul ci politique mais expérience am ak fu mu jaar may na ko lu bëri loo xamante ne lépp luy jëm ci wàllu état yàlla may na ko ci expérience ba mu soxlee nag vraiment dugg ci politique bi dafa ne ñun ñëwuñu pour def politique comme ñi ci des nu ñuy defee politique man sama expérience fu ma jaar en tant que doomu sénégalais lu ma am ak sama xam-xam sama expérience dama koy delloo ci sénégalais yi du ma toog di xaar ba ma jotu nguur pour mun a def du ma toog di xaar pour am poste ministre pour mun a def du ma toog di xaar pour am poste DG pour mun a def yàlla may na ma xam-xam boobu maa ngi koy utiliser di ci dimbale créer ci ay entreprise di ci jël ay doomu sénégalais yi di liggéey mais du ma yem ci loolu dam ciy boole ñëpp mag ndaw xale jigéen góor ñëpp laa ciy boole waxul ne que ni mun na def lépp mais dafa ne lépp loo xamante ne xam na ko li nga xamante ne tolloo nag mën-mënam li mu ci mën dina ko ci def te logique boobu actuellement le président Fadel ak le mouvement Access ci la ñu nekk di ko doxal donc moo waral aujourd'hui ñu daje fii te lii sànq mi ngi may dee ci suuf mu ne ma ndorteel la rek c'est-à-dire commencement la ci loo xamante ne moom la yéenee ànd ak yéen donc mu nekk loo xamante ne vraiment lu am solo la ñun ñi nga xamante ne ñu ñoo ko wër loolu la ñu gis ci moom responsabilité boobu la ñu gis ci moom fierté boobu la ñu gis ci moom en tant que doomu sénégalais moo tax ñu tamit ñu bàyyi suñu lépp ànd ak moom fas yéene jàppale ko dugg wër Sénégal génn bitim réew nga xamante ne diaspora bi fépp sénégalais nekk ñu wax la lan moo tax vraiment moom en tant que président mouvement Access lu tax mu jóg lan mooy vision Access donc loolu c'était important aujourd'hui ñu ñëw ci tuuti rek pour nit ñi xam exactement suñu daje bi tey daje bu am solo la parce que c'est important ñu wax ci voilà léegi nag du ma ci sori comme dafa guddi damay bàyyi parole bi nga xamante ne mooy maître bi nga xamante ne moo ñëw former leen comprendre nga moom tamit mu am kaddu bu ñu ci sànni après ñu xool vraiment responsable yi fi nekk ñoo xamante ne dinañ ci mën a sànni seen kaddu incha allah. waaw damaa bëgg balaa may tàmbali nag ngeen tàcc seen bopp ak président ba pare. ok su ko defee macha allah yaakaar naa ne su ma amoon sañ-sañ sax du ma jël kàddu ndax sama kilifa bii di Sané di sama jëwriñ mun naa ne lu mu wax doy na sëkk si may jël kàddu waaye dafa fekk ne ku sañuta bañ sañ a nangu. ginnaaw nag ba ñu sante yàlla bu baax julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñuy ñaari waajur di ñaan yàlla na leen yàlla suñu borom gërëm dañuy jël suñu kàddu suñu nuyoo ñu teg ko ki nga xamante ne moom la yàlla jiital suñu biir ñu jox ko wàccuwaayam muy président Fadel parce que kilifa du tuuti waaye su ma jugee si moom Fadel ma teeree sama nuyoo si ñaari aay ak ñaari es yi muy Asta Sarr ak Astou Sarr muy les deux représentantes yaakaar naa ni dañuy faral di wax ni ku am mbaam xaw ma lañ ko waxee di la yóbbaale bu amee avion nga am yaakaar ne dina ànd ak yow naaw ak yow bëriwul jotaay yu mel ni lu ma siy teew wala ba siy jël kàddu waaye daa fekk ne président bi jar na ko lu tax jar na ko mooy
dafa tenir promesse am lu tax ma ne dafa tenir promesse am mooy yaakaar naa ne lii lu ne fàng kenn du ko jeex mu doon lu nga xamante ne jotaay bi lu si gën a neex rek mooy tey dañ ne nit mun ngaa maye lu ne nga nanguwaat ko ba mu des xam-xam xam-xam nit bu la ko xasee jox rek mënatu kaa nangu man nag joxuma leen xam-xam waaye moom moo leen jox xam-xam ndax sama idole lay faral di wax ku la tingoom ku ne nga sut ko waaye bul fàtte ne ay tànkoom ngay doxee bu la bàyyee nga daanu lu tax beneen bi ma ne jox ma leen xam-xam dama gëm ne seen benn doom la bu ñu yabaloon rek Citro Access en partenariat avec Citro association des amis fidèles mu ñëw gungee leen pour ñu ñoo def benn formation bi objectif bi yaakaar nañ atteindre nañ ko parce que objectif bi du dara lu dul si diir bu gàtt nga jàngal nit benn fànn xam-xam mu mënal boppam mu demal boppam mu doon ku nga xamante ne day indépendamment libre yaakaar naa ku ñëw ne la kaa ñu àndee si loolu kooku naxu la loolu la président bi def ma bëgg encore une fois ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax beneen bi tamit président ma lay biral ne mun naa ne yéen a ma yóndi woon mindaan laa rek ngeen yóndi woon ma dem defar leen formation si zone yi nga xamante ne da nga leen ciblé waaye nag képp ku ñu yóbbante lu ñu naan lantinoor du tag diw maa nekkoon sur le terrain ak sama ñaari rang yii ma jàkkaarloo muy ñaari mama yi su ma waxee mama yi ak yóbbaale naa géew yéen ñëpp parce que dafa fekk na ñaari nit bu ñuy dem sax day am ku ñuy jiital ma lay biral ni ma fekk ay femmes yu am engagement yu am détermination waaye yu am fula ak fayda ak xam li ñu bëgg ak am fu ñu xam fu ñu jëm man du ma jaay kenn lu tax ma koy wax parce que ñëw naa accueil bu ngeen ma accueillir rek sedd na guy sama xol ñu jëflante si échange xam-xam ñëw ma woon pour former leen mais dañoo ñëw pour échanger wante xam-xam loolu moo newoon sama mission par honnêteté intellectuelle te macha allah ba ma ñëwee fekk naa fa nit yu am engagement nit yu xam lu ñu bëgg nit yu am valeur li ma lay wax rek mooy président macha allah lii rek bu fi amoon sax day neex parce que nu ma koy waxee tey wax dëgg fa yàlla tey ñii doon ngeen bari ko si mbartal puus mu dem puusul mu dem parce que am na li ngeen mën ba pare kon yàlla na yàlla xeeb dolli léeg-léeg lu ma si teg rek mooy yéen a ngi nii président moo ngi nii du ma monopoliser wax bi ndax man wax dëgg fa yàlla sama xol sedd na parce que nga ànd ak ay nit ngeen gunge wante si xam-xam ba ñu teglee produit fi nii ñëpp di ko gis yaakaar naa loolu ku la woo si loolu naxu la waaye mention spéciale à monsieur Sané parce que moom pas-pas dañoo boole pas-pas boobu boole ñu tey ma biral leen ne tey mooy sama ñaareelu ñëw ma fi toog kon ça veut dire li ma booleeg président Fadel bi du politique lu tax may ne du politique et pourtant nous sommes tous des politiciens même le religieux bu nga xam te ne moo ngi si jumaa bi mosquée bi il est politicien parce que politique du dara lu dul l'art de bien gérer la cité comment gérer bien la cité mooy sa jëflante ak nit ñi te yaakaar naa mouvement access bi loolu lay prôné loolu lay woote moo tax ma leen naan bii mooy sama ñaareel jotaay fii pour wax leen ni maanaam il n'est pas pour la politique politicienne parce que ñaareel daje ñu def fi formation ba pare kon moom it am na benn vision kon moom lu muy woote ci Sénégal lu ko ñor la waaye lu ma lay dénk di ko dénkaat sama bopp nga bàyyil ma xel sama yaay yi nga bàyyil ma xel jigéen yi ndax tey dëkk bu jagee waxuma ko pour lu leen neex mais loolu mooy dëgg jigéen tey mun naa ne moo yor réew jigéen tey moo yor kër yi
nuyu ñi nga xamante ne ñoo waral bés bi tey muy Mouhamed Fadel ak Ablaye ak suñu formateur bi nga xamante ne moo ñu doon programme ak képp koo xamante ne moo fi nekk ak femme yi nga xamante ne ñoom laa àndal ak sama caam yi ak sama turandoo yi toog. waaw di wax ne dama kontaan loo xamante ne dangeen ñu gën a yokk xam-xam parce que ki lay wan ni ngay nappee kooku yokk na la xam-xam sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp waaye Mouhamed dama koy sant di sant Ablaye bi di ko wax ne formation bi ñu dañ see kontaan parce que def nañu savon curcuma def nañu savon Nîmes def nañu céréale locale ñu cere bi def nañu eau de Javel bio bi def madar bukki muy loo xamante ne kontaan nañ si wax dëgg yàlla di ñaan yàlla rek moom fu mu bëgg egg moo ko xam yàlla ko suñu borom jàppale si barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu président Fadel di ko balal nuyoo di nuyu Ablaye Sané di nuyu ñi nga xamante ne ñoo toog ci table bi yëpp maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama turandoo boobu wax dëgg yàlla asel ak assa benn la ba pare ñu bokk sant saa tamit macha allah yàlla nañu yàlla jàppale téléphone bi jàpp damaa bëgg ngeen tàccul ma président Fadel jëlul jigéen ñu utiliser leen su ko dee xool mu def comme ay moromam ndax ñun dañ ñoo nax suñu yaay yi nax suñu maam yi ba ñun fi ñu toll mais dañ koy bañ ñun kii nañu bëgg àndal gaynde bii salaamaaleykum maaleykum salaam ñu ñëw rek jël la defal la formation te ba ñu xamante léegi matul sax 15 jours ah mais yaay gaynde ñun kii nañuy wër Sénégal bu ñëpp defoon ni moom te bàyyi wax ju bëri ci ñun dañoo sonn ci wax ji dëkk bi dafa metti balaa ngaa togg añ balaa ngaa togg reer suñu jëkkër yi dañoo xalaat ba ñëpp amee stress pourtant ñu ko def lépp stress amuñu lu ñu jox jigéen ñi daw nañu bay bëgg de ñu toog di jaay ku nekk yaa ngi da ngay dugg ci koñ ay table ba koñ ba jeex dama fukki table ci benn koñ kan mooy jënd Sénégal a metti dañoo sonn moom mu ñëw nañu xoolal table yi ngeen di def ay gerte di tardé am dërëm fukki dërëm ñooy ma defal leen formation ngeen mën a liggéey ndax ku xëy di nga jënd eau de Javel kër yëpp karo la léegi peron amatul da ngay karole jël eau de Javel nettoyé ba mu set saabu bi ku xëy di nga sangu di nga fóot xanaa séeréer yi waaw léegi dañuy jël di defaral suñu bopp di jaayi suñu bopp ak di jaay quartier bi mais xanaa neex ñun kii nañu wax ñun kii nañuy wër gis nga ñi ñu yore seen parti politique li ñu bëgg rey ak ay téesante ñun dañoo dépassé téesante Sénégal ñun kuy liggéey nañu àndal président Macky Sall sax dañu ne bu liggéeyul dañ koy teg ci suuf ñun gaynde nañu bëgg ku liggéey avancé dafa ñëw liggéey di avancé réew te bu ñu amoon ñeneen ñu mel ni ñoom kon Sénégal kenn du jooy mais instant bi ñëpp a ngi jooy marché bi bagage yi cher na eau de Javel bii ñu defar nii mun nañ ko jël di ko jaay suñu bopp suñ ko jaayee suñu bopp jaay ko suñu bopp moins cher te terewul dañ ciy génn ndax boo demee tey jii bi jëlu eau de Javel yi nga xamante ni mooy jóge feneen ak feneen boo ñëw ñu jaayee la ko lu cher mais tey jii ñun ñoo koy defaral suñu bopp
cere baa ngi nii ñun ñoo koy defaral suñu bopp waaw dëkk séeréer yi nag dañoo bëgg cere dëkkul séeréer yi mooy loolu saabu di waxi noppi kon président ñun dañ lay sant di la gërëm te xam ni nag ñun ñoom sa ginnaaw ñun utiliser wooñu bokkoog ñi nga xam ne dañuy gaal oto ne la ay xartuma ngi nii ay kilo ceeb ñun dañoo dépassé yooyu yow dangaa ñëw war ñu nu ñuy nappee dangaa ñëw ànd ak ñun ci terrain bi mu dal ñu ko ñuy former mu ñëw nekk ku yaru ku set loxo bu baax boo xamante ni dafa respecté heure su ñëwee day kaf ak ñun di réew ak ñun ba nit ñuy formé ñu pare président jërëjëf président jërëjëf ñu ngi ànd ak yow nag ba foo ñu woo ba kii ko foo ñu woo seen toogaay di gërëm suñu yaay yi suñu rakk yi suñu mag yi ACES nag comme ni ko sama mbokk yi waxee ñëwuñ pour def politicienne ñun dañoo ñëw pour xool lan mooy jëmale suñu réew ci kanam ñu jéem cee dox comme ni ko sama sœur bi Asta waxee jigéen ñi dépassé nañ période boobu léegi ay duy jox leen ay mètre voile yëpp leen ci ay car jox leen ay 1000 francs loolu lañ ko dépensé bala nga naan naam day fekk nga ne jox leen ay jumtukaay yoo xamante ne yéen boo leen ko jëfandikoo bu subaa di ngeen ci am njëriñ moo ëpp solo ndax ñaar téeméer bu la ab politicien jox tey bu subaa boo ko falee bu subaa boo ko rombee 100 francs du la ko jox saa boo soxla tey ñun nag boo gisee ñu ne civisme ak citoyenneté ci ñun si suñu bopp lañ koy commencé jéem a xool nu ñuy yaree suñu doom yi ci biir kër gi nu ñuy defee ba changer mentalité sénégalais parce que fi mu toll nii dëkk bi yàqu na réew mi tas na ku nekk ngi defar def boppam ci kàddu yu ñaaw yi ñuy sànnante chaque jour ci jëf yu bon yi ñuy gis chaque jour ñii di reyante ci mbedd guddee ba jëf ndax xaalis mais tey ku ci nekk boo yoree sa njaboot ci bas âge wan ko les valeurs yi nga xam ne moom la nit ki war a am gëm sa bopp am fulla am fayda doo ñaani doo fëgg kenn ba ñu lay jéem lii ngeen def formation bii Fadel organisé def ko jigéen ñi def ko pour lenn mënoon na def ni politicien amul benn cëru politicien fii nekkul maire nekkul ministre nekkul conseiller mais si ñàkk boppam lay yëkkati di si jàppale ay jigéen donc loolu ñu ngi ko ciy sant di ko ci gërëm te ci loolu lañ àndee ak moom te ci loolu la ñuy taxaw di leen remercier merci jërëjëf. ñu gis ñu xam ne daal ñun kat bu ñu àndee ak moom peut-être projet bi dina mën a jëm kanam te bu ñu ñëwee aussi daf ñu présenté projet bi ñu gis ñu lii da cee gis suñu bopp maanaam moom dañoo yóbbu ci à la base bi mooy lan yaru ak yaru waaw Sénégal fii boo xoolee ñun ndaw yi tey jii réseaux sociaux yi ñoo ko occupé ku wax dañ ne ku wax ñu saaga kenn sañatul wax kilifa diine kilifa aada léegi kenn sañatul wax sa dëgg que ñu nekk ci nguur gi que ñu nekk ci opposition saagante man amul xam-xam quoi te man damaa jàpp ne ay nit mën nañu wax ba pare kenn du saaga sa bopp ci xam-xam rek ngeen ko te foo leen gis kuy saaga rek c'est parce que dafa amul xam donc moom ci loolu la ñu woo ñu nag ñu sawar ci trop ànd ak moom donc beneen li may wax mooy dama leen di féliciter yéen femmes yi ci produit yan yi ngeen defar te di leen xamal ni ñi nga xam ni ñooy exposer seen produit ci Auchan ak yenn boutique ci grande surface ci li lañ tàmbali maanaam seen différence mooy c'est juste que ñoom dañoo am ay normes yu ñuy respecté donc ça veut dire que yéen seen formation bi étape prochaine loolu la war a yan normes ngeen di xool ba produit yi tey jii boo leen demee Auchan ku teg ngeen teg voilà ça veut dire que moom fi mu leen jëme bu ëllëgee doo leen sax soxla ñeen la ñuy soxla damaa jàpp ni loolu ku la ko jàngal na lépp man moom loolu laay macha allah yéen a ko moom nag
ndaxte jigéen ñi ñooy suñu yaay booy ñooy suñuy sœur di suñu tata di suñuy maami jigéen macha allah ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kontaan nañu lool di leen di wax rek ni leen ñun de dañoo bokk si ñu gëm ni Sénégal jigéen ñi koy yóbbu ci kanam incha allah loolu moom duñ ko gëm duñ ci am conviction moo tax suñu énergie yëpp ci suñuy wàllum liggéey jigéen ñi li ñu jiital maa ngi remercier au passage suñu tata bu baax bi macha allah Astel ak Asta Sarr macha allah gis naa ni ay gaynde ngeen loolu moom jotaay bi seede na ko te nag seen liggéey rafet na comme lu ñu leen di wax rek access maanaam acteur du civisme et de la citoyenneté pour l'émergence du Sénégal damay faral di ko fàttali ndaxte xamuñu access ñun bu ñu juddoo ba léegi ci liggéey nañu nekk talu ñoo wax ndax wax amul njëriñ naxe mbaay bi yàgg-yàgg day jeex di nga nax benn ñaar waaye doo continuer di nax donc comme ni que sama naataango yi waxee léegi politique politicienne taxu ñoo jóg ñun defar Sénégal mooy suñu yitte ndaxte Sénégal bii tey ñun fi nuñ dëkk suñu doomee ñoo ngi fii ak ñun te suñuy sët incha allah bëgg nañu ñu jox leen léeg boo xam ni daan nit ñi jaaraama suñuy bàyyi de liggéey nañu suñuy maam yi liggéey nañu loolu c'est important donc looloo tax tey ñun ba yàlla dogalee ñu am suñu diplôme sa Suisse am na léegi fukki at ak juróom du ñoo dellu si Sénégal ñun Sénégal moo ñu ñor Sénégal moo ñu intéressé xaalis soxlawuñu ko te bu ñuy ñëw fii tamit ñaari walis nañu fi andi te tey gis ngeen liggéey rek moo am njëriñ dara amul njëriñ caaxaan amul njëriñ tey ñaari walis boobu mu andi fii tey xam-xam nañu jëlee si tubaab bi exploité ko ba pare mu jur lii tey ñu mën a di liggéey di tamit di xalaat naka ni ñuy jàppalee suñu askan ngir ñu mën a avancer ngir ñu mën a ñoom tamit di nappal seen bopp loolu dafa am solo ndaxte dëkk ay entrepreneur ñoo koy doxal ñooy tax mu émerger donc si li ñu war a tàmbali mooy lan mooy la formation moo tax j'ai tenu à ce que ñu insister ci ñi nga xam ne ñooy épine dorsale économie sénégalaise mooy jigéen ñi ñu tàmbali si ñoom suñuy moyens yëpp ñu def ko si ñoom ngir ñu mën a am formation yu mucc ayib ngir après ñu mën a am lan consommer local ñu mën a di li nga xam ne ñoo ngi koy am suñu biir réew ñu koy mën a dundee bañ a jégaane lenn te loolu incha allah daañu ci dem ak yéen étape première bi moo doon lii ngeen def formation xam ni ñuy defaree produit deuxième étape bi mooy visibilité seen produit il faut ñu liggéey ci après visibilité boobu naka ngeen di def ba am ay autorisation di mën a commercialiser seen produit si Auchan yi wala si bépp magasin biir Sénégal biir Sénégal ba pare ak bitim réew incha allah te loolu daañ fa yegg ak yéen incha allah lii ñu def tey c'est juste pour montrer l'exemple ni tey ñi nga xam ne tey am nañu laata ñuy dem di tabax ay immeuble di encaisser location waaye nu ñu investir si lii si liggéey ni si jeunesse bi jàppale leen créer ay entreprise former nit yi ku nekk sa périmètre soo ko defee Sénégal day changer jaaykatu fonde yi daañu wàññeeku donte fonde baax na comme ni ko Assa waxee léegi koñ boo génn taabal yaa ngi rangale mais am na lu gën taabal yi waay tey fu ñu leen bëgg a yóbbu mooy ngeen am seen ay usine bopp seen industrie bopp te c'est possible parce que ñi nga xam ne tey émerger nañu seen réew wala développé nañu seen réew ay nit njaay lañu comme ñun ëppul nañu xel ëppul ñu lenn donc intelligence bu ñu am ñoom yàlla jox nañu lu ko raw ba pare ñun sax dañu am plus diine bi nga xam ne moo ngi fii Sénégal góor yàlla yu bari yu màgg jàll fi kenn du leen lim ndax ko lim juum donc li ñu am dañu ko war a fonk dañu war a tamit bëggante ndax suñu bëggante
nekk benn yàlla day wàccee leer ci ñun ba pare daañu gën a mën a jëm ca kanam donc di sant tamit formateur bi Lamine Cissé gis naa liggéey bu muy def na ko Ziguinchor macha allah tey def na ko Parcelles suba incha allah dañ ko bëgg wasaare lii ñuy def dañ ko bëgg wasaare Sénégal yëpp jigéen yëpp tamit yéen ngeen mën a amal yeneen jigéen njëriñ parce que objectif bi loolu pas mu yam ci yéen mais ngeen mën ko jéegaane aussi ngeen mën leen former incha allah teg leen ci yoon ndaxte noonu la Sénégal war a doxee réew noonu la war a doxee jàppalante ci noonu la war a doxee te bàyyi politique politicienne bi nekk ci télé yi rajo yi di wax bu bëri di xeexoo di xiiroo di ngaayoo alors que ñun ñëpp ay mbokk nañ tey suñu waxtaan suñu biir ku si nekk dina mën a génnee mbokk donc ñu fàttaliku aussi nii benn nañ te accès nag nekkul di liggéey ci lenn lu dul comportement yi baax li nga xam ni moo doon li gën a baax ci maam yi ñu ko doon daxal démb mooy ngor mooy fulla mooy fayda mooy jomb ndaxte gis nañu réew mi kenn jomb te def dara lu nekk waay def loolu dafa war a dagg te tamit tant que nit yi ngi am jot du ñu def formation yu mel nii wala du ñu accompagner jeunes yi former leen loolu du fi mos a jóge il faut que ñu changer xam ni on est dans une nouvelle ère boobu moom la monde bi tegu ñun tamit dañ ci war a tegu liggéey ngir Sénégal mën a jëm ca kanam en tout cas maa ngi leen di sant di leen di féliciter aussi ndaxte mu neen am jom moo tax ngeen def formation bi mu neen ngeen ko bañ a def mais lu am solo la ci yéen di ñaan aussi ngeen muurloo ko incha allah dañu def rek lu dul peut-être jàll ci remise de diplôme bi maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm wa salaam